Barcelone 92, demna les Jeux Olympiques. Xolal Ambras, defna Montréal 76, Moscou 80, Los Angeles 84, Séoul 88. Même Barcelone 92, nek entraîneur national pendant de très longues années. Mais kérok biñ koy sargal feulé ci palmarin, tu étais là-bas Abou, le jeune c'est n'était même pas présent. Tu sais quoi, il a été entraîneur national avant qu'il soit entraîneur national. Le grand de War, moi, mom, bimu laje trophée yi mu gagné en tant que coach néna dañ ko ko joké dogo mais pour lan lolu de ko bëggone exposer rek ci paré muy di wat mu andi wat ko mais légui ku def presque 25 ans entraîneur national def presque 4 jeux olympiques wala 5 nek champion nek champion d'Afrique plusieurs fois koku aussi war nañ ko rendre service war nañ ko délo ndjukol pour service rendu à la nation mais tay bu démé ba wa deukam diko rendre hommage diko délo ndjukol mu yone kene pour ñu jël trophée wa trophée andil ko paré ñu ni ko trophée yi mu mënu ci jox mais lool mom sa tabaka mom mo bayoon njabotam wa baye njabotam abandoné ngir sa réew réew mi mënu lañ fexé ba délo lu ñukal lool dafa doy war mais CNG bi bu ñu waxanté deug il faut aussi ñu arrêter parce que timit li aussi mënatul continuer mais nak lolou ci lamb la parce que lamb ño wara and don ben jël les hommes qu'il faut mettre len à la place qu'il faut parce que lamb quand même dafa am parce que tay des gens yo xamantene ni dañu liggéey ci lamb ba don dara ci lamb don dara ci rewmi quelqu'un comme Mohamed Ndaw Taizen quelqu'un comme Baboy quelqu'un comme Yakhya Diop Yikini quelqu'un tay comme Balla Gay ni dañ leen war protéger parce que quand même c'est des légendes dafa am lo xamné ni dañu ko liggéey pour la lutte dafa am lo xamné sax soko day def ci ku melni Balla Gay ak quel que soit lu mu meuna def sokoy convoquer wala nga diko o war nga ko protéger quand même demal FIFA tay ñom Lionel Messi ñom Ronaldo bo dajé ak ñom ci terrain bi arbitre bi daf la nan fais attention hein ki c'est Messi il faut que nga def marquage bo xamanteni ni day jaadu mais do ñew rek fekk ño xamanteni ni quand même ki c'est quelqu'un bo xamanteni ni nañ ko wax té dé mais bo andul ak mom boko supporter wul dafa am lu mu def ci lamb dafa am lo xamanteni daf ko andil réew mi ku mel nonu nak bu fekké né yow da nga nekk kilifam surtout mu joggé ci bëss mu am lo xamanteni ni tek ngeen ko mu metti mu taxaw wax ko waxe deun surtout mu nek réaction à chaud koku aussi warna am loko xolé xamne amna lo xamne liggéey nako aussi mais doko o rek aveuglement nonu bëgg ko def du n'importe comment lolu aussi kenn du ci and té nañu xamne aussi CNG bi fiñu tek sen tank pour bagn défarat lamb buñu fa continuer tous les acteurs de la lutte aussi dinañ faire face ak ñom di interpeller aussi ministre des sports bi nu mu tudde ci Fatou Gay Diouf non tudul non Fatou Gay Khady Gay waaw Khady Diène Gay diko interpeller aussi diko wax ne ko ñom nañu bayyi xel lamb parce que dañu waxone rupture mais li xew ci lamb ñom nañu ñew dugg ci xol ko défarat lamb parce que lamb li ci yaxu bari na te ay domi Sénégal ñoo ci ne te ñun dañu amone yaakar ci ñom porter combat bi ba yobul len au pouvoir ça c'est moi qui l'ai dit waaw man fofu dama fi sawar quoi gis ngeen nit bala nga man and mom dang koy nawlo kay ke ñak nawlo fu so tour ag ak sa daraja ñom la du yow c'est pas toi CNC bi ñafa nek buñ leen nawlo dara ci Sénégal grâce à lutte lutte ñan lañ ñi la wala da bi ko joxe convocation mbeuri mbokk na plateau yëpp dañu waroon gën def sortie Balla Gay buñ ko woyé CNC buñ gesso dañ ñu gis ndax jangoro ci ben jangoro la Balla Gay dafa assimilé mais ñun ñëpp ko wax lo jangoro yi fièvre bi ñun ñëpp la benen bi mbeur dafa am sañ sañ ci lamb mbeur bu dëkk daan xotti bass dugg mbeur bu dëkk daan dajji sakki dugg mbeur bu dëkk daan jaar ci ko tribune wacc mais nga japp mbeur mi comme un bébé parce que yow lañ fa tek lima bëgg lool ngay def def na tout xam lu ñu def lo mbeur yi Balla Gay ya nga bëres ki tok su ciumu kay han ak kele sotu safu ci geub bi soxluñ sax ku lay tous en campagne bëggu ñu ko des na kay tout tous do lolo am ci lamb Mansour lank leen yel bu ñu yel lamb do am man fofu la waxe te fim nek ni fi ni ci dar bi ni nga xamne ñu ci ciapa ndaw di parce que ñu fi nek buma joomul jéxal nañu dañ leen di jëlaat wala duñ jëlaat du loolu concerné wul le 30 septembre loolu concerné wul waaye li ñu septembre la seen mandat di jël ñun ñi xam ne ñoo nekk ci allu lamb
xol nañ ne seen and ak ñoom diis na ci ñun diis go xamne yu xu jot na ba ñu leen fa teewon xamne yu xu jot na ne ñew met leen en garde sino ñu jëlen fa tek fa ñen ñoo xamne ma ñu la encore bañé lamb lamb jëm kanam loolu lañ soxla mais soxlu ñu leen jërëjëf jugo lepp luñ doon jëy ci Aline Sarr li am mo gëna pur ci walu dag bi Mansour jërëjëf ray man nak damay d'accord ci ne ray jow ko ay nga waaw am nga technique bi ngi dess moy sa platos neexna merci ndax da ngay joxe ay paroles ci fierté deug la motax da nga ay li tax gaay ñima wuñ la nak moy da nga xam lu bare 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 sur le plan international motax gaay duñ la ñimé non jinde yeem koy dey non da nga graw ray dama lay wax rek ni man dama fekk lu bare ci lamb deug la te ñima fekke ku len fekke do faale keneen dama fekk doubles papa diop mbey gay tigue da fas fekk boy bambara arona mané modou puy mbey cissé équipe nationale je me rappelle très bien je olympique montréal sama kanam la bab diop bi mi dem ma ngi sol dal plastique tangal mew ma gaddu sagam adidas bu verte c'était en 1976 ñu nek groupe djem aéroport di dem jeux olympiques ñu na doubler sa robert mënu ñu dem ñu na lutax ñu na ñom ñoo wëre bëre suba stade demba djom ndeysan oh c'est l'histoire suñ fu joggé dañuy dabbi ji gaay à montréal adimam moy sen combat bu metti ba tat bañu robert damu ja stade demba djom 45000 keur mbey gay mo tax la mbey gay até mbey gay mi ngi sol ben turki ndiarem bu wex sol casquette gant wacc ci couverte bi tass lambu di ñu ne ki fu mu jëm mu wuti tribune bi ñu ne ki fu mu jëm mu wuti bir lambu ji policier daw dar ko luma 200 policier mu gëdd la stade bi yuuxu and ak mom ñu xajal ko mu jall mu do fekk robert mu fekk double ci mu taxaw ak robert bu mu xu double les bu mu xu robert ñu leen heure bi ngeen doon bari jot na matna heure bi matna du ngeen jam ay nit ngeen mo tass lamb di kéro ma dama bëgg ni ko am personnalité ma dama bëgg ni ko am sañ sañ bo défé dara ci lamb da ngay non kon gëna gëna metti ci mom mbay gay bi muy dem dem na ba ay wa kërëm dañoo yakam te mu dem parce que sonna garde ligne bam jom ba son sou daana lay nga yegg dama ni loxo ligne bi mën ta té téléphone ya gi dégg bam jom ba son loxo yi mënu té téléphone dama nga xol mbay cissé muy dox dañuy té ci loxo bi kat jom moko yomat te ñooñu dañuy sol blouson équipe nationale bëril équipe nationale ba dé bëri bu équipe nationale dem fu ne ci aduna mais lan lañ leen defal lan leen nguur bo sa defal lan lañ leen équipe nationale lan lañ leen nit bo sa defal xol ambrasse ak limu tacc ci équipe nationale kati job dem ma ak moma tok ben loxo bi da bañ ndeysan te ñoñu dañu bëre équipe nationale ba dé mais defal ñu leen dara joxu ñu leen tous naw la wuñ leen sax fal non dama ni boy lima gis ci lamb bu fekke ni yeen ni fi dess ni terul leena jog mobiliser wu yow muy modulo muy amassène muy ballagay muy gribo do président ak yeneen bari bu ngeen jogul bu ngeen fi jogel da lañu noté da lañu noté xalé yi mag ñi mo waxu ñu len yi fatigué nañu paré nañ ci lamb jéxal nañu man nak limay wax ni man bëgguma doon dara ci lamb bëgguma bokk CNG bëgguma doon manager buguma don dara sama liguey la yor ci europe diko liguey asi ndjay mo findi mais dama ni lima gis ci lamb ni torturer mini torturer do ma dama ni di torturer mbeur yi xalé yi fatigué yi ni sen loxo yaxu ci bir lamb ñu ni wax ni ay assurance sa assurance yo joxuñu len dara defuñu len dara su ngeen ci jogul mobiliser wu ngeen def laisser aller tok di xol xalé yi di xol sen bop ñi taxaw di def len neex lu len dal ci lamb yene ko tek sen bop jerejeuf mansour abou je reviens à toi parce que dama am legui le président kandji ci téléphone bi allo salam alaykoum salam alaykoum wa rahmatoullah président kandji na nga def meray ma ngi lay ziaré bu baax way ñu ngi lay ziar di am bekté di and ak yow ci téléphone bi ci waxtaan wi
jërëjëf Ray. Yaa ngi ñuy suivre ñu bàyyi la nga nuyoo rek mën a xuus nag ci waxtaan wi. Jërëjëf Ray, ñoo ngi leen di nuyu ñëpp ñi nekk ci plateau bi. Di nuyu suñu Papa Ndiouga ak Abou Ndour ak suñu xarit Mansour. Di nuyu le grand champion Ba Gueye I don't care laa koy tooñee man. Di ko félicité ci victoire bi nga xamante ne bii moom la jugee. Di ko ci ñaanal yàlla yàlla na ko jig moom champion bu mag la. Damay faral di wax ne seen plateau boobu laa toogoon biñ ñee samedi bii di ñëw la lamb Balla Gueye 2 ak Moussa Fatine. Maa leen Balla Gueye njariñal lamb la. Dëgg la. Li tax muy njariñu lamb mooy su bëree mu neex. Su tuusee mu neex. Kon nag ñun ñi bëgg lamb dañ ko war a ñaanal mu yàgg ci lamb ak bëri yëpp. Waaw kon ñoo ngi koy félicité bu baax di ko encouragé. Allo Kandji. Waaw maa ngi lay dégg waaw. Waaw merci xam nga dégg nga coow te diggante CNG convocation bi mu def ci Ball. Gis nga timit situation actuelle bi nga xamante ne nii moom la ñu toll presque mën nañ wax ne le CNG c' est au 30 septembre moom la ñu abu jox léegi comme information ne si le seen mandat war a jeex. Coow li nag bari na lamb ji yëngatu na ñu bëggoon taataan sa xalaat rek. Jërëjëf Ray xam nga diggante CNG ak lamb fi ne langue boo bëggee dégg dëgg màggat la xam nga màggat mooy fépay métti. Loolu nag buñ toll jamono boobu fa am lu war a saafara. Mooy tey Balla Modulo. Ahmed Sène. Moustapha Tine Bombardier pour ne citer que ces lutteurs là. Ñooñu tey ay membre d'honneur CNG lañ waroon a doon xam nga lu tax. Buñ demee ba ci kanam am na lu war a mën a xew diggante mbir mu ndaw ak CNG. Mais lan moo tey président CNG woo Balla Gueye ne ko Balla kaay wax ak boy yi. Balla woo boy ñëw ne leen def leen ndànk bàyyi leen lii bu leen def nii waaye dëpp ne CNG déet rek leen lii parce que li mooy tax boy gis seen bopp ci lamb ji. Mais léegi loolu bu ñu xoolee ba mu yàqu muy entente bi war a am suñu diggante yàqu lamb day daal di am problème. Teraay ma dolli la benn affaire CNG ñu war a xoolaat seen taxawaay lañ. Ñu war a xoolaat seen taxawaay lañ soo jiitee ay nit. Promoteur lamb mbër la ak promoteur. Mais mbër ngay jooy promoteur ngay jooy. Mais yoon def na nga woo ñii jooy neneen lu xew lu ngeen di jooy lu ngeen bëgg ma dindi ko ba mu oyof ci yéen ngeen mën a continuer seen mbir. Dëgg la. Réglement boo xamante ne bii lépp dagg xaalis la. Munoo fexe ba bëree ba lamb ji jeex te duñ dagg sa xaalis. Lamb ju jot ñu dagg mbër xaalis ñii di fayeeku ay 2000 francs ñii di fayeeku ay 12000 ñii di fayeeku ay 16000 francs. Mais xanaa CNG loolu waru koo tax a jug. Dañ koo teg pour muy comité de national de gestion et de régularisation de la lutte. Mais ñooñu booy régulariser ay nit nag dem ba di leen lor mais yoon la nga waxtaan ak ñoom. Lamb dafa jot ancien gloire yi am cër ci CNC. Lamb dafa jot mbër promoteur am cër ci CNC. Lamb dafa jot cër bi mbër yeyoo promoteur yeyoo ko ak membre ñi nekk ci lamb composant yeyoo ko CNC jox leen ko. Mais yow da ngay tëgg sa lamb boo ñëwee jour estade yow da ngay mel ni benn Samba Yaane Ngane bu nekk ci estade bi di seetaan si. Soo waxee ñu yebal jémi ne leen génne leen leen da ngay présenté sax say parents ci biir estade bi. Ñu yebal jémi ne na gaa génn mel ni yow tëggoo sa lamb. Mbër day bëree mais ana lu mas a dàq Mame Diambaat mu dugg si Europe jumam ñu tuusal ko. Safara si di jolli aar génn lamb aada ak cosaan moom jeex na ci. Loolu amatu ci. Mais tëb miir wàcc 1 million. Ah c'est beaucoup. Saal sondel 1 million ay jooyu sondel de man bu ma yoroo bu ma jógoon am usine buy defar sondel. Tëb miir 1 million taal sondel 1 million. Léegi nag bu lamb tollee fii Ray. Ñi ci war a wax ñoo ci war a wax. Nit ñi amuñu problème ak biraa seen. Amuñu problème.